nday yow daa mel ni jëlu ko si carte électeur ba léegi de waxatu ko de grand yàlla xam na ne jëlee ko ma ko quoi mais bon loolu amul problème quoi su ma amee temps rek dinaa ko jëli incha allah. yow ko fay tagay font quoi mais lan mooy su ma amee temps naa ko jëli xam nga ñun Sénégalais lan lay suñu problème mooy dañuy bàyyi toujours ba dernier moment ñuy daw di puuxante. am nga temps demal nga jëli si carte électeur xool fu wóor nga dem denc ko fa jour élection nga dem voté xool ki la doy nga dem sàndil ko sa xob loolu mooy yoon mais pas ay bàyyil bi ci kanam mooy bàyyil ba mu am temps nañ leen bàyyi effet dernière minute. mais nag grand neexul ba neexul wax nga dëgg de xaaral ma ñëw léegi takk sumay dàll tem fa ma ko war a jëli ji récupérer suma carte ñëw daas fanaanal comme ni ko patriote yi di waxee quoi. kon mbokk sénégalais ku ci nekk na nga jug def sa wareef bi mooy lan dem di récupérer li nga xamante ni mooy sa carte électeur te waajal li nga xamante ni mooy élection février 2024 incha allah rabbi li ci des bëreetul te combat bi boobu ba léegi ñu ngi koy xeex daanaka la ci des bëreetul kon bokk li ñu war mooy li ma war li la war mooy li ma war lañ leen jug dem jëli suñu carte électeur te waajal bis bi mais grand jaajëf faay yow bokkoo ci jaajëf patriote. waa nii laa ko bëggee nii la jógal toogaay amatul sénégalais yi yéen a ko déggandoo toog amatul toogaay amatul ku ci nekk ci ñun muy man muy yow jugal nga dem ca préfecture bu la gën a jege wala sous préfecture wala mairie bu la gën a jege wala bërëb ba nga jàpp ni fii kat moo fa demee dinaa récupérer li nga xamante ne mooy suma carte électeur ma récupérer suma carte électeur vérifier xool ba xam ndax man war naa mën a voter déet su ko defee lépp loo xamante ni gàllankoor la boo ko waree mën a lijjanti ci diggante bi nga mën koo lijjanti ca ba muy teel. encore une fois je suis patriote dama war a def mbir yi ca na ma ko war a def yi je suis patriote waruma toog di xaar ñu naan ma jugal def lii je suis patriote li ma wax jëm luñ toll yi mooy jëli suma carte électeur gaxe yi dañ leen ko jëli ndax jot na.